xalé baangi ni ni dal la def tay ngeen gis sañsé tay ngeen gis xalé bu ruiss ñetti wolis la tek wara sul lepp and ak jëkërëm bi ñaaw ji madame touré ila wax dara fayul li ëppna aw fon ko adina gis ko bor gu la sagal ñaari atta ngeen ni liggéeyo defo dara tabar fakal la mu jënd auto bu bes tak jox lako ma sha Allah zero mile la la jëndal 2020 ay thousand yu bari ay million yu bari sagal la ngentele nga tak or suba ba ngon di sañse di tegg ki timmi na ñep setan tay tay lañuy gis solo kat tay lañuy gis vip la nga tak ci suba bokul ak la nga tak ci ngon ken du yow touré man mouri jalal ne man mouri ajratu maryama bojeng sa yaay tabar fakal la ma sha Allah bax kat bi bayu maryama bayu fili bayu mama ya am jom wow wow kenn du mom fele bi lay fele bañ nonu doomu ndeyam awanjay law la ci seri seku touré xalé bam personnalité bi waaw waaw wonel lo tak ya ko mom ken du yow ndjay jaata xalé bouris bi tabarakallah ma sha Allah yaayu maryama yaayu fili yaayu mama kor seku touré madame touré ana awa awa deñu tay la tay la ilaha illallah tay ngeen gis sañse tay ngeen gis or tay ngeen gis xalé bu jongama tay ngeen gis xalé vip tay ngeen gis xalé bu amana tay ngeen gis xalé bu am personnalité xolal la mu beuri go bi lay lay mi yengu eh xam ngeen ki may jambal ndax xam ngeen ki may jambal eh do do mi pelu fou da do do mi fasak ndam ñaari naru goor la jul nga juddu ñettel len lay lay la la fekke len li sama rak jiangi ni ak man lu bax te amana eh ak beug ndayam ak sagal ndayam biram yemi ay sanjay fili moy sa bay yaay yaayu fili ak sagal ndayam siray sa yaay ñu denk la seku seku di la sagal seku di la lof seku di la eme jeuker dalay sagal di la topato di la sigil lay lay la la xolal eh seku dulo dur deye dula saga corbara touré eh xolal yama lu mu nar
ñama lu mu nar xalé bi lu mu nar ku manul du ko def ku soxor du ko def ku iñan du ko def ku risul du ko def fat ñase yaayam usmane baayam mo xalé bi lu mu nar ak nopp ñeekeyam ak bëgg jabaram ak sagal jabaram ak téral jabaram ñama lu mu nar xalé bi lu mu nar ngentel na yak bay awanjay xoram la ci gor musa jani kor awanjay seri musa jani fekelin li daba jeng sa yaay boubakar sa bay daba jeng sa yaay boubakar sa bay yaay cheikhou awa ya beug awa ya sagal awa yaay bakari foto age yaay bakari foto age mo xale VIP bi xale